13h ci télévision Futur Média mbokki salaamaaleykum dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi li ci gën a fës te ñu nam ko jukki daañu wax ci li nga xam ne itam moom la mala yi di jëfandikoo rawatina li nga xam ne nag moom moo di xar yeeg nag yi lu ci mel ni ngooñ bi ak li nga xam ne moom moo di ripaas bi ci jamono seer gi jéggi na dayoo conseil départemental diwaan bu Louga itam ci politique sociale bi nag mi ngi daal di séddale yenn ci ay saak jëmle ko ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di càmmkat yi daañu waxtaanee leneen lii loolee nga xam ne itam xar yi dañu koy jëfandikoo xar yooyee nag nga xam ne ay fan sënkam moom moo des ci li nga xam ne nag moom moo di tabaski wi daañu def aw taxaw seetlu ci yenn ci ay daral fu ci mel ni diwaan bu Thiès Touba Toul sew xay ak itam fa nga xam ne nag moom moo di Ngunjaan ba Pekes foofee jàppale ne xar yi bari na lool waaye njëg la ma nga rek daal di toll ci 20 junni jëm ca kaw ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di jëndkat yi jàpp ne nag lu ni mel dafa cher ci boogule jamono itam service d'hygiène itam ma ngay def kéem kattan ngir lépp lu ñeel wàllu cet gaak yeneen yu ca xeetoo daañu waxtaanee leneen mu ñeel li nga xam ne itam moom moo di lakk-lakk yi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ginnaaw fitna yi nga xam ne itam moom moo fa jot a jaar jamono yi nag jàppale ne lu ci mel ni thèse yi ak itam mémoire yi daañ ko gën a ñàkk maanaam lépp lu soxal wàllu sécurité wi itam daañ ci taxaw bu baax a baax tax na itam plateforme nationale yu thèse ak itam mémoire du Sénégal daal di amal lël boo xamante ni ñu ngi ko fa doon am foofee nag jàppale na lépp daal nañ koy buur ci lu toll ci juróom-ñetti weer leneen itam loo xamante ni ñeel na atelier de validation bi ñu ngi ko doon amal ca diwaan bu Diamniadio mbokk lu ni mel buñ ci noppee daañu ci toftal li nga xam ne moom la yéen kaay xëy fësal niki tey ginnaaw bàkk bi ma dikk ñu faram fàcce. aywa mbokki xibaar yi door ko na nga xam ne itam noonu la ñu ko junjee woon ñu wutali diwaan bu Louga foofee itam jàppale ne lu ci mel ni ngooñ bi ci la jamono saak bi mi ngi ci junni ak ñaar téeméer ripaas moom mi ngi ci ñaari junni ak li nga xam ne moom moo di ñeenti téeméer ñi nga xam ne itam ñoom ñooy yëngu ci wàllu càmm jàpp ne lu ni mel dafa rek daal di cher conseil départemental ba fa ci li nga xam ne moom moo di politique sociale bi nag daal di nay séddale yenn ci ay saagub li nga xam ne moom moo di ngooñ ak ripaas Thierno Fall moo teewal télévision Futur Média ca diwaan bu Louga loo mbooloo mu takku mi nga xamee ni si teewoon na fii ci conseil départemental bu Louga di ay sàmmkat ak itam ay baykat day firndeel rek jafe-jafe yi nga xamee ni si ñi yor ak jur am nañ ko jamono yi ndax seeraayu xont bi. léegi jur gi moom fu mu nekk nii buñ ci jàpp moom muy loolu ndax xont bi dafa seer nguur gi bu saa bu ñu koy jëndee ñaari junni ak ñaari téeméer. seer na ñaari junni ak ñaari téeméer wala ñaari junni ak ñetti téeméer. ñoom nag li ñu xamle mooy jur gi ci àll bi am nañu ay jafe-jafe ndax noor bi dafa yàgg lool te ba léegi si nii tawagul. si période bu nga xam ne ni pour dañu am jafe-jafe àll bi boo déparé fii ba dem ba Linguère doo gis benn ñax. jur gi moom wax dëgg xam nga jur moom ku ko yor heure yi moom dangay kon naa yeexkat yi yëpp compte rek waaw ndax ñax amul compte rek moo fi nekk leen kay nguur nañu dimbali ci compte rek. ngir jàppale sàmmkat yi at mu jot bu ñu tolloo fi conseil départemental day génne ci jibaam koppar yu takku ngir nag jëndee ko ab ripaas séddale leen ko. toujours bu ñu tolloo ci jamono ji dañuy gis ni ñax mi day manqué te bu ñax mi manqué nawet bi ñëwagul. stock bi ñu yoroon éleveurs yi day jeex ñu ni kon président ni ñu moment yooyu nañ dimbali éleveurs yi pour gën leen a suqali moo waral loolu chaque année ñu def ko chaque année bu ñu tolloo ci période yi nga xam ne mooy période am muy vivre de soudure surtout nag cette année ci nekk année sociale. ren jii nag lu toll ci juróom-benn fukk ak juróom ci ay tonni ripaas conseil départemental séddale na ko sàmm yi ak ñi yorub jur ngir jàppale leen ci période de soudure bi nga xamee ni si ci la ñu toll. Thierno Fall ñu des ba tey ci lu soxal wàllug jur gi xam ngeen ne tabaski bi ay fan sënkam moom moo ci des ñu def ab taxaw seetlu ci li nga xam ne moom moo di daral yi lu ci mel ni Touba Toul sew xay ak itam fa nga xam ne moom moo di Ngunjaan ba Pekes foofee nag jàppaleen ne li nga xam ne moom moo di xar yi bari nañu fa lool waaye njëg li moom moo ko xaw a rek cher ndax itam xar ya ñu nga dooree ci lu toll ci rek li nga xam ne moom moo di 100 000 francs ci yooyu la jamono itam ñiy jënd jàpp ne nag lu ni mel dafa
dafa cher service d'hygiène ba itam ci jamono yooyu nag mu ngay woy di sensibiliser ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngu ci wàll wi ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo fay jënd ngir rek barab yi gën a cet Cheikh na Diop ak Selatir diwaan bu Thiès ak lu ko wër. ñu mag fii ci région bu Thiès ñu jàpp ci nag Touba Toul Seew Xaay jàpp Pekes barab yii de xar yi bari nañu lool waaye njëg yi jamono yi yombul fii ci daralu Pekes. xar yi bari na waaye nit ñi bëgg nañ waaye xam naa xaalis moo bariwul xar yi nag yombul de. Babacar Mbaye ngañ yaate ay jaaykatu xar lañu. prix boo bëgg rek am na. 90 am na. waaw bu mel na la fa 90 yu yam rek ngay am de. waaw 100 yu teg kay ay 130 140 150 175 200 jëm kaw. pour nga am 100 000 francs am xar jafe na trop. waaye nag loolu man béttu ma woon ndax xar ni ñu ko séntu woon dëgg ñëwewu ni ndax crise bi fi jaar fan yi passé ba gaay yu bari xaw a ragal. waaye nag heureusement suñu borom moom fàggandiku nañu lépp. prix yi tax mu cher mooy xont bi moo cher ndax saaku repas bu fekkee yaa ngi ko jënd ay 15000 nangam saaku ngooñ 6000 francs day xaw a metti. jënd kër yu bëri de ñu ngi jóge Ndakaaru di dikk fii ci daral yi. li ko waral nee nañu Ndakaaru jamono yi amul ay xar yu bari. waaw Ndakaaru ñu ngi ñëw dinaa fi gis sax ñoo xam si ginnaaw ma leen gis. buñ ñëwee fii jënd bu ngaa ñu jënd dem Xombal Bamba yëpp di jënd yóbbu. agent service d'hygiène yi ñu bëri nag tas nañu ci daral yi ngir nag aar askan wi ci yenn jàngoro yi tàggat leen jox leen ay jumtukaay lu jëm ci wàllu cet ngir ñu setal bërëb yi ñu nekk. mais yéen ñëpp xam ngeen ne am na contexte bu am Dakar moo tax ñu bëri dañuy daw si di ñëw si région de Thiès donc moo tax ñi doon xaar fii si ñiy jënd xar dañuy yokk bërëb yi ñuy jaay xar yi ñu fexe ba sensibiliser leen joxaale leen ay kit pour que ñu mën a faratal wàllum set bi. ñi nga xam dañuy jaay xar yi danañ leen wax ñu mën a mandarga tuuti yenn xeeti feebar yoo xam ne mala yi mun nañ ko am mais mun na jaar aussi si nit ñi. waxtaan boobu danañ koy def ak ñi nga xam ñooy jaay xar yi. mooy service d'hygiène daf fi bàyyi benn équipe. njaboot yu bëri de jamono yi jàq nañu lool ngir amam xar ñoom de ñu ngi yaakaar ne ci fan yu mujj yi de xar yi dina gën a bari te it njëg yi daañu ko gën a wàññi. Cheikh Anta ñu dem diwaan bu Sédhiou foofee itam xool li nga xam ne nag moom moo di njëg li jàppale ne itam ma nga daal di dooree lu toll ci ñeent fukki junni yu manqué ñetti junni jëm téeméeri junni yu ko manqué tax na itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di clients yi jàpp ne mbir mi dafa cher ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di jaaykat yi li ñu xamle moom moo di njëgum li nga xam ne moom moo di paas bi ak xont wi moom moo tax njëg yi daal di demee noonee Bakary Konté xaali jëmmee diwaan bu Sédhiou la ko wër. dernier prix bi 190. fii nag ñu ngi ci daral bu Sédhiou xar yi fi nekk boo ko xayma mat na junni xar prix yi nag ñu ngi ci diggante 190 000 ak 400 000 wante askan bi ñu bëri ñëw ñu te lu des ci tabaski bi matul une semaine. njëg yi daal xaw nañ yéeg quand même donc par rapport à yeneen at yu ñu fi daan ñëw xar yi xaw nañ cher donc c'est vrai que njortoon nañ ko nag mais. fu mu toll moom vraiment weesu na sunu njort donc boo leen xoolee tey ci daral gi xaw na yaraax tuuti xar yi non seulement bëriwul mais encore plus ñi koy ñëw jënd aussi ji ngeen presque pratiquement amu fi client. ci situation bi lee Kéba Ndaw di ñaan gouvernement bi ñi daal di xoolaat problème bi. fii moom doy waar Sédhiou gëwuma ni nit ñi vraiment dinañ fi am xar non seulement suuruñu. mais prix c'est trop excessif et xalaat naa ni rek tamit responsabilité état bi moo ci ne quoi parce que état bi waroon na jóg subventionner commerce su xar pour que au moins population yi mën a acquérir xar fii taux de pauvreté bi dafa élevé trop. Moydou Babou di jaaykat moom nag mu ne boo gisee xar yi cher transport bi la ak tamit ripaas bi. fii ñun ñu ngi ci jafe-jafe benn ngooñ bi dafa seer. saako 10 000 man sama xar yi lundi laa ñëw mais presque lekk nañ 14 sacs ak 14 sacs ripaas mi ngi jar 10 000 saako ngooñ 10 000 ñun kay ñu ngi ci jafe-jafe bu métti la ñu am. Alassane Diallo jóge ci région bu Tamba ak Mamadou Sow bu Linguère ñoom tamit loolu moo nekk seen xalaat. il faut mu seer nag yëpp seer parce que ngooñ bi daa seer transport bi seer na Tamba ba Sédhiou fii nii 380 wala 400 000. par 10 sacs par jour ripaas 3 sacs. lu des ci tabaski bi matul sax semaine wante fii ci diwaanu Sédhiou père de famille yi bëri ba léegi am ñu xar.
yàlla na ko yàlla yombal ñëpp ginnaaw Sédhiou ñu wutali bët gànnaar bu réew bu Sénégal foofee itam wax daral wi nga xam ne itam mujj nañ ko tëjal ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàll wi jàppale ne itam Mauritaniens yi nag ñu ngi wutali fu ñu naan nag raw foofee itam jàppale ne lépp lu soxal wàllu kaare gëmb nga fa ndax itam bu ñu sukkandikoo ci dem ak dikk wi nga xam ne itam Saint-Louisiens yi ñu ngi koy amal ngir daal di wër li nga xam ne moom moo di xar ca njëkk yu jéggi dayoo Ousseynou Diop Habib Seck ñoo jot a waxtaan ak ñoom. ñu nag indi na suñu ay xar waaye nag jàppal ni def nañ ay kilomètres yu bare ngir mën a egg. jaaykatu xaar yu jóge ca Mauritanie daan ñëw ci daral bu Marmiyal ren jilee kenn ñëw fa daral bu du mel dañ ko tëj ñoom ñu ni ngir seen sécurité dañu ñëw ci dëkk bi di raw fii nag doomu Ndar yi fu nekk la ñuy jóge ci quartier yi ñëw ngir mën a jënd seen i xar ñoom ñu fekk ci bërëb bii nee na ñu ren jilee xar yi mënul yomb benn yoon. ñun moom gouvernement bi mënewul ñu ñëw nañu nag indi na suñu ay xar waaye nag jàppal ni def nañ ay kilomètres yu bare ngir mën a egsi loolu moo tax sax tey xar yi daal di cher loolu nag li ñu ñaan mooy gouvernement bi gën ñu taxaw. bërëb bi nag nee nañu ay jafe-jafe yu mag lañ fiy dund Ahmed ma nga jóge ci Mauritanie xam ne na ni ñàkk nañu xont waaye tamit courant bi dafa jafe lool. amuma rakkal ba léegi xoolal courant léegi ba ñëwagul da ngay fay. wala doo defee le courant juróomu junni ak juróom téeméer. ñi nga xamante ni ñooy ñëw di jënd seen i xaar xam leen nag ni njëg gi dañ ko yokk ba xar yi kenn mënu ko laal Balla Fall Seck ak Abdou ñu nga jógee ca Gendar. xar yi moom wax dëgg yàlla Diop bu dëgg neexee xar yi yomb ñu quoi jafe nañ moom mais man yàlla wër sëgal na ma am bii à 80 000 francs. 150 laa ko jëndee mais xar yi fii dafa seer trop très cher wër na yàlla xar baa ngi ne 150 la waa Ndar laa jógee. waaye ci kàddu jaaykat yi li tax njëg gi gën a yokku bokk na ci fa ñuy jógee dafa sore ràcce dool yi la ñuy dépensé bare lool. demee léegi pour jëndi ko Mali wala Mauritanie biñ lay fii wax ay 80 day fekk yow nga jënd ko foofu 100 lu topp boo fee transport pour nga indi ko problème la. jamono ji nag bu fekkee ni tënku nañ ci ñi nga xamante ni ñooy jaaykat yi jóge ci Mauritanie lu toll ci 4 junni ci ay xar mi ngi ci bërëb bile waaye xar yi moom njëg gi dafa yokku. bésub tabaski xar yi bu ñu leen lawatalee ba noppi Ousseynou xam nga ne daana ànd ak pombiteer bi ak itam li nga xam ne nag moom moo di soble bi ci la jamono jàpp leen ne mi ngi ne combay ci li nga xam ne moom moo di marché wi uteeg leneen ñi nga xam ne itam ñu ngi àddune rek lu ni mel amul ginnaaw itam suñu ay ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo doxantu woon ca marché bu Gueule Tapée la ñu xamle moom moo di soble bi pombiteer ba ma nga fa waaye njëg li moom moo xaw a cher Fatima Touré ak Jaafara Ba ñoo fa doxantu woon. parc marché Gueule Tapée bu Cambérène boo fi ñëwee sa xel mun na dal fii ñu nemmeeku ay téeméeri tonnu soble ak pomme de terre yoo xam ni rek mu ngi ne xas ci marché bi. instant yi moom marché bi macha allah soble moom amoon nañu tiitaange dana manqué wala du manqué mais yaakaar naa ni am na waaw soble am na pomme de terre am na. tabaski li ñuy soxla ci soble dafa bari. léegi nag loolu moo tiitaloon askan wi tiital ñëpp autorité yi yëpp boo ci dëgg danaan la soble doy na pomme de terre doy na te ñun ñu nekk ci terrain bi tamit loolu la ñu constaté que ni soble doy na pomme de terre doy na liñ ciy déplorer xëy na peut-être mooy cherté bi mais approvisionnement bi moom vraiment normal na actuellement. li nga xam ne nag moo ci ñuul moo di ñaari produits yooyee seeni prix dafa yokku. parce que soble bi mu ngi ci 15 000 francs saako bi mu ngi ci 15 000 francs en gros. mu ngi ci 11 000 francs en gros mooy bu weex bi pomme de terre mu ngi ci 11 000 10 000 prix en gros waaw. prix bi moom dafa varié parce que xam nga soble nekkul benn soble kese nekkul ñaar nekkul ñett soble yi fiy dugg dafa bari qualité yi bari nañu variété yi bari nañu. dañoo benn fourchette prix boo xam ça varie entre 10 000 11 000 ba 15 000 francs ci marché bi. pomme de terre moom prix bi moom ba léegi amul benn tension waaw actuellement nii day varier entre 10 000 francs 12 000. la ñuy varier suivant bu xonq bi wala bu weex bi. nekk nag benn yokkute boo xam ne nag dina indi gàllankoor bu baax ci ñi nga xam ni ñooy jaayaat wante tamit ñi nga xam ni ñooy jënd. mënoo jëndee 15000 wala 16000 saako soble wala ko mën a jaay ay 600 wala 650 normalement 700 650 nga war a mën a jaayee. instant yi saako soble bu baax bi. kilo bi mu ngi ci 700 la. ki pomme de terre ñaari façon ma am bu xaw a weex bi nii. moom mën nga ko jaay 500 550 beneen bii nii bu mel ni bu Maroc bi su fekkee nekkul Maroc fi ñu ko béyee mën nga ko jaayee 600. métti xam naa ne foofu xam ñoo xam bu ñu rusee moom mën nañu gaaw a jënd waaye ñoo xam client nit ñi bokkuñ nag ki la rus ak ki nga xam ne moom jaral na ko
ngir réguler li nga xam ni moo di marché bi ministre commerce moom dafa annoncé woon ni dina am benn importation wu 10 000 tonnes soble waaye lu ci munti am ñu mun a jàpp ni rek jaaykat yi ñoom dañoo jàpp ni ci jamono ji wàññi li nga xam ni nag moo di soble bi ak pomme de terre bi du lu mën a nekk. wàññi njëgu prix bi non prix moom actuellement soble amul tànk ginnaaw tànk kanam la am xanaa ñu tabaski ba noppi kay yeneen variété soble du ko soxla bi gën a wàññeeku mais fii ak tabaski moom tànk kanam la mais amul tànk ginnaaw. jaajëf Fatima Touré ñu sant ko bu baax a baax gërëm ko ginnaaw itam bu ñu jëfandikoo ñam yi ba noppi xam ngeen ne daañu sol li nga xam ne nag moom moo di yére yi tax na itam daañu amal prox ndoll wax itam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di tailleur yi rawatina ñu nekk ci région bu ñu naan Kaffrine foofee nag jàpp leen ne lenn ci jafe-jafe la ñu am mu ñeel li nga xam ne moom moo di xuy xamaj gi nga xam ne itam courant bi mi ngi koy amal tax na itam ñu sàkku ci gouvernement bu Sénégal ñu def kéem kattan bu ko defee itam ñu mën a joxe ñaw yi benn client du leen taxaw mu mel ni Ndeye Awa Bey ak Maam Ngor Wilane ñoo ci amal aw reportage ñu seetaan. daanaka dugg ci centre commercial bu Kaffrine te doo dégg riiru machine yi jafe na lool jamono ji. yile tailleur nag ñu ngi gis seen bopp bu baax ci tabaski gi tàmbali nañ fanaan bu yàgg ngir pare seen commande yi. dañuy fanaan ba 6 heures du matin ñu dem tëdd nelaw tuuti yeewaat waaw. mu ngi dem moom wax dëgg yàlla ñu wàññi waaye nag terewul ñu jaxle lool ndax coupure courant yi nga xamante ni moo am jamono ji ci région bu Kaffrine bu ñu sukkandikoo ci ñoom nag li ni mel tàmbali naa yàq seen liggéey bu baax. tel na naa arrêté quoi parce que courant bi lañ ciy bàyyi xel looloo tax. parce que période nawet bu jotee nii courant lu ñu coupé nii day xaw a bëri loolu tax. trop bari na trop sax ay surtout 0 heure 1 heure du matin bi nii dafa métti soo fekk nga engagé ay yëre jàmm loolu moom nit ñi duñ ko comprendre noonu quoi waaw loolu bu ñu si mënoon jàppale moom ñu jël dëgg yàlla. toog mag du ñàkk pexe toog ñooy dañuy tardé rek pour ñëw di dëgg dañ ñëw période da nga yor comme courant moo amul courant bi nii bu yàlla ñu xiinee rek courant bi dem liggéey bu baax sax mënoo ko def keroog tey bu di gars yi ñoo ko naan mais dañoo mujj tëdd daal léegi mënuñu liggéey moo tax. yaakaar ngeen joxe ñaw yëpp à temps. yaakaar du ma ko def man moom bu ñu sa wala ji lu pare ak lu pare ma dem bàyyi ko fi de man loolu la koy doxalee ma. non non kenn du ma porté plainte courant bi la man mënu may porté plainte waa courant bi kon bu ñu may porté plainte. tabaski gi des ay fan yu néew tailleur yi di naqarlu courant bi nga xamante ni mi ngi dem ak ñëw tardeel seen liggéey bu baax mën a yàq itam seen diggeek client yi ba tax ñuy woote wàllu ci biléb situation. jàpp nañu ne courant bi ñax ñu mën a matul ñëw jàmbur xam nga ñun ñii borom ñëw yi ñu ñëw di ñu taxaw mais boo ñëwee fekk dañ ñëw ferewul mooy loolu te événement rek la am surtout tabaski. mbokk yi ginnaaw aw taxaw seetlu xam ngeen ni itam tailleur yi li ñu indi ci ay coppite bari na rawatina itam machines yi nga xam ne itam ñu ngi koy jëfandikoo ci la jamono mu soxal wàllu brodeek yeneen yu ni xeetoo ndax itam lañ daan ñaw ci diirug ñaari fan léegi dañ koy ñaw ci benn fan daal di koy jébbal yi nga xam ne nag ñoom ñoo di clients yi ñenn ñi sax nag xaaratuñu clients yi indil leen li nga xam ne nag moom moo di seeni ay njaw ndax bëri na lu ñuy ñaw teg ko foofee bu client bi ñëwee mën koo jël. Fatima Touré Modou Diop ak Amadou Ba def nañ ci aw dossier bu yaa ñu seen reportage. ñu fekk leen ñu toog ci seeni machine seen xar kanam ñu mën ci gis li nga xam ne nag moo di coono tailleur yi nga xam ne nag ay fan rek moo des ngir ñu fekkee li nga xam ni moo di tabaski bi waaye ñoom ñu jël engagement ni dinañ def lépp ngir satisfaire ñi nga xam ni ñoo di client yi. pour clients yi ñoom ñoo tax ñuy sacrifié wu di fanaan ci marché bi xam nga di leen ñawal pour ñu kontaan rek. tendance bi waaw 217 bi am na tendance bi mi ngi ci ñi ngi ci en même temps xam nga loo xam dafa nekk loo xamante ni dafa xew daal. xëy guddee wàcc rek nekk ci moom waaw ndax moom période bi moom amuñu lu dul client yi moom lu ñu leen satisfaire rek lañ mooñ fi tax a toog. ngir nag loolee mën a antu ñu rek daal ci utiliser yenn moyens yu bees yu mel ni nag ay machines yu ñuy tippee ordinateur. li ci bees mooy dañ koy ñaw ak ordinateur ba dañ koy defaale coupe costume yi ci ëpp li ñuy woowee costume africain même jersey dañ koy def coupe costume africain broderie bi tamit assisté par ordinateur la pour mu gën a efficace. machines yi nga xam ne mooy les machines ultra modernes ñun ñu ngi koy am tey client bu ñëwee ne modèle bi laa bëgg boo ko defee da ngay mel ni nga yoroon tey sa ordinateur
nga defar sa benn dossier denc ko heure bu client bi ñëwee rek da ngay dossier bi ngay cliquer rek mu tiré waatal la identique. waaye ñeneen ñi ñoom dañoo jàpp ni même bu fekkee ni sax machine boobee dafa bokk ci li nga xam ni méngoo nag jamono waaye ñoom li ñu préféré mooy rek daal di teg seen tànk ci li nga xam ni moom la ñu xam comme broderie 217. waaw ordinateur yi dëgg la ñëw na mais ñun nag man boobu man favoriser wu ma ko de trop. parce que li may wax rek nit waroo tamit bëgg lu yomb. machine yi dëgg la wàcc na am na lu mu lay mën a am na lu mu lay defal mais nag am na loo xam ne yow yaa koy jéemal sa bopp. te gis nga 217 bii 217 ñi xam ñëw nag dinañ ma mën a dégg. léeg-léeg man dama fiy ñëw yére boo xam ne soo ñëwee da ngay jàpp ne ordinateur la. ñeneen ñi ñoom li ñu taamu mooy daal di ñaw li nga xam ne moo ci ay prêt-à-porter di ko jaay ñu jàpp ni nag loolee dox na bu baax ci jamono ji. moo gën a avantage foofu parce que léegi boo xoolee pratiquement ñëpp def prêt-à-porter parce que ñawal client dafa xaw métti retouche fii day jël temps wàññil fii keppal fii xam ñëpp yamuñu nga ñaw di jaay moo gën noppale client bi day ñëw sax indi tissu gis lu ko neex ci atelier bi mu la jaay ma li bàyyi fi tissu bi boo ko ñëwee baax na. ça varie entre 25 30 35 ba 50 000 ça dépend ci tissu bi aussi dañu gën a cherante bokkuñ qualité. tailleur yi di xamale ak manifestation yi fi jot a am ren gisuñu seen bopp client yi tamit gisuñu leen mu mel ni rek wute na lool ak at yi nga xam ni moom la ñu génn. yàqal na tailleur yëpp parce que kenn talatu ko nit ñi luñ lekk lañu tal balaa ngay solu fa nga lekk xool sa kër xool sa location instant yi solo moo mujj boo xoolee daan amee client ci événement yi daan demeewul noonu. L'État du Sénégal moom moo ñu war a sécuriser li ñu naan ñoom ñoo war a aar les personnes et de leurs biens par exemple tey ji yow soo fekkee da nga maa indil ñaw man dama am obligation ma ñawal la livrer la mais état bi aussi dafa am obligation aar nit ñi ak seen ay biens ak lu mën a jaar nag. ay fan rek des ngir ñu daal di jëmmal li nga xam ni moo di feetu tabaski tey nag tailleur yi ñoom dañoo taxaw temm rek ngir daal di honorer lépp loo xam ni ay engagement la ñu jël ko ci client yi nee nañu nag tendance bi dinañ ko respecter ba nga xam ni ñëpp dinañ sañse ci bés boobee. bis bu ni mel ñëpp sañse yàlla itam yombal lépp lu ni mel ñu ngi koy waxiirlu ñu àddu ci leneen tëj lépp lu soxal wàllu tabaski bi wax itam ci lu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi xam ngeen ne fitna yi fi jot a jaar tax na itam ñu daal di caxatee lenn ci loo xamante ni ma nga woon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci yële jamono jàppaleen ne thèse bi ak itam mémoire yi daañ koo gën a ñàkk maanaam lépp lu soxal wàllu sécurité bi plateforme nationale bu thèse ak itam mémoire bu Sénégal daal nay li nga xam ne itam moom moo di lépp lu soxal liggéey bi ci diirug juróom-ñetti weer atelier de validation bi nag ñu ngi ko doon amalee fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Diamniadio ci teewaay ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi Abdou Diouf Diagne Ahmadou Bamba Samb ñoo teewe woon boobu la jotaay. ginnaaw ñaari yoon bu ñu ko càmbaree jumtuwaay bu xarala bi nga xam ne nag ci lañ fas yéene def li nga xam ne mooy thèse ak mémoire yu gëstukat yu Sénégal nag daal dinañ koy valider ak jumtuwaay bi la nag thèse yi ak mémoire yi te gëstukat yi nekk ci université ak école doctorale daal di koy amal fu waaye nekk ci àdduna bi dana ko mën a gis. ni muy doxee mooy étudiant bu nekk boo jëlee sujet ci ab école doctorale ñu bind ko dugal ko ci plateforme bi ñu jox la benn numéro bu ko defee ci jamono ji ngay def sa recherche yëpp ak évolution bi daañu ko mën a xam ñaata at nga inscrire boo soutenir ba pare ñu def jury ñan ñoo nekkoon ci sa jury bu pare bu fekkente ne nangu nañu sa liggéey que sa liggéey am na qualité ñu def ko ci plateforme bi comme ça àdduna bi yëpp mën caa jot. jumtuwaayu xarala bi dafa ñëw ci jamono joo xam ne nag yenn ci archives yi nekk ci université yi dañu ko daal di taal beneen plateforme bu ko gën a mag nag dinañu ko amal boo xam ne nag dañ ciy def lépp li nga xam ne nag suñu gëstukat yi daal dinañu koy génnee bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ci nga xam ne moom la ñu dénk njàng mu kawe mi. par rapport à li ñu gis yàggul moo xam ne ay nit mën nañ ñëw maanaam làkk toj foo xam ne foofu lañ denc ay teere. donc bu loolu weesoo nag li ñu bëgg mooy léegi ñu wéyal liggéey bi ba ñu def ne bu passé thèse ak mémoire ku sénégalais bu fi def ci benn université sénégalais wala ci benn institut de recherche bu Sénégal publication
ñu mun a def plateforme boo xam ne war nañ ko mun a répertorier ñu mun ko njëriñoo. léegi nag Sénégal gëstu yi nga xam ne nag universitaire dañu koy amal nag ku nekk di nga si mën a jot daal di koy jaare ci plateforme bi nga xam ne daal dinañu koy valider. ñu àddu ci lijaasa bu njëkk wi nga xam ne itam ndongo yi dañu koy am mu soxal li nga xam ne moom moo di CFEE ak itam entrée en sixième ñu wax leen itam processus ba nan lay demee bu fekkee ndongo yi noppi nañu ci li nga xam ne moom moo di jongante bi ba pare daañu dajale li nga xam ne moom moo di copie yi buñ ca noppee itam amal li nga xam ne moom moo di contrôle bu qualité li ñu dippee anonymat itam daañu ko amal ba ci sax li nga xam ne moom moo di feuilletage di toor li nga xam ne nag moom moo di correction yi nag buñ ci noppee daal di jébbal ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndongo yi seen ay résultats mu mel ni itam processus la woo xamante ni tax na ko yàgg lool ci xaar ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndongo yi Ousseynou Diop Habib Seck ñoo ñu defal aw gëstu. examen CFEE ak entrée en sixième yi daan nay jeex léegi nag xale yi ñu ngi xaar waaye xaar bi dina xaw yàgg la koy waral ay pàcc yu bare ñoo ci am laataa ñuy proclamer résultats yi. am na commission boo xam ne mettre nañ ko en place ñoom ñoo am en charge di recevoir li nga xam ne moo jógee ci centre examen yi. li topp ci wàllu wu ni mel mooy contrôle de qualité loolee dañuy xool ndax benn erreur amu ca laataa ñuy jébbal lu jëm ci wàllu copie yi kii di inspection d'académie. contrôle de qualité ñu apporter ay corrections foo xam ne peut-être am na ay soit erreur matérielle ci tur boo xam ne peut-être dafa am benn lettre bu manqué wala date de naissance boo xam ne peut-être dafa am njuumte bu fa am ñu corriger base bi bu base bi nag buñ ci paree au plus tard suba. ñu jëbbal ko waa IA ñu jëbbal ko IA. inspection d'académie ba mu jotee liggéeyu xale yi la ca topp mooy li ñu duppee anonymat xale yi bi ñu liggéey ba pare ñu jël yeneen i numéro teg ca. buñ ko joxee IA ñoom it ñu jotaale aussi base yi nga xam ne ci yeneen IEF yi la jógee ñu def lu ñuy naan anonymat mooy yeneen numéro yoo xam ne yooyu la ñuy utiliser pour ñu mën a corriger copie xale yi. loolee nag bu weesoo ndaje moo ciy topp boo xamante ni dañuy waxtaanee ca nan la ñuy corriger. lu jëm ci wàllu copie yi. dina am beneen ndaje boo xam ne dañuy koy amaat ci IA pour ñu waxtaan ci corriger yi nga xam ne jóge na DEXCO yooyu mooy nekk la ñuy sukkandiku pour xool ndax li xale bi def méngoo na ak li ñu doon xaar ci moom. ginnaaw lu ni mel correction bi ñu daal koy tàmbali. ci fan lay doon laataa ñuy jébbal liggéey bu ni mel ñii di waa inspection d'académie. parce que double correction la copie bu nekk ñaari enseignants ñoo koy corriger ku nekk joxe note. ba pare ñu méngale ñaari notes yi ba lépp pare ñu jëbbal ko IA bu pare def contrôle de qualité proclamer résultat certificat niveau académie. kon mu mel na candidat yi nekk ci Sénégal rawatina yi nekk ci diwaan Ndar Géej daañu toogaat ak diir laata ñuy jot seeni ay résultats loolee di wane ni CFEE ak entrée en sixième liggéey bu xarañ la ci kilifa yi di def. ñu àddu ci wàllu dëkkuwaay ginnaaw njàng mi ak njàngale mi ñu sax wax ci li nga xam ne nag moom moo di 100 000 logements yi jàppale ne itam soxna yi dañ leen a war a mën a amal pàcc bu mucc ayib ci wàll wi ndax itam jéego yi nga xam ne itam ñu ngi koy amal ndax jàmbaar ji nga xam ne moom la ñu doon ngir ñu dajale itam beneen ab jafe-jafe lay doon kàddu yi mel ki koy kat di coordonnatrice bu cellule bu genre ca ministère bu urbanisme bu logement ak itam li nga xam ne nag moom moo di hygiène publique bu ñu sukkandikoo ba tey ci ki nga xam ne moom moo di Aïssatou Koli ñi nga xam ne ñoom ñoo di jigéen ñi war nañ leen mën a delloo njukkal bu baax a baax ci wàll wi kàddu yu ni mel mi ngi ko yëkkati ginnaaw aw ndaje ñu teewlu ko ci micro Abdou Diouf Diagne. étude bi tey lu mu wone rek mën nañ jàpp gën a dundee yaakaar ndax tey am boo jàppee ko lu mel ni projet 100 000 logements tey jii projet la boo xam ne dañu ñëw pour yombalal nit ñi ñu mën a am ay kër te projet boobu bàyyuñu kenn. muy góor muy jigéen comme ni ma ko waxee sànq ñëpp ñu ngi ci biir seetlu nañ ne nag ci suñu réew jigéen ñi dañoo xaw a néew doole waaye yooyu yëpp jël nañ ci ay matuwaay à travers le fonds pour l'habitat social pour accompagner jigéen ñi permettre leen ñu gën a gis seen bopp ñu gën a bokk xam nga boole leen ci ñëpp parce que su xam nañ ni góor muy jigéen kër ñëpp a ko soxla waaw donc naka lañ mën a jàppale. jàppale bi ci anam yu bari la. ñu ngi leen di jàppale ci côté même financement bi ñu ngi leen ciy jàppale tamit di leen wax ne tamit nañu dem inscrire ci plateforme bi pour que à ce que ñu mën leen identifier xam ñan ñoo soxla kër ñu mën leen a jàppale gunge leen bañ mën ci jot. ñoom aussi seen i koppar régulier wu quoi. seen i koppar régulier wu loolu laay wax jël nañ ci ay matuwaay à travers le fonds pour l'habitat.
mbokk yi jàpp leen ne autorail wi daal nay corné la ko doore Pout jëm fa nga xam ne nag moom moo di Bawol ca Njaareem xam ngeen ni itam jur ji nga xam ne moom la ñu dénk wàll wi moom Mansour Faye itam daal di amal lu ni mel ngir daal di xool li nga xam ne moom moo di état d'avancement yu boobule liggéey lu soxal itam li ko dooree Ndakaaru jëm fa nga xam ne moom moo di Tambacounda jàpp leen ni itam ñu ngi xaar lu ni mel gën gaa yees fanweeri fan ak benn ci weeru décembre yi nga xam ne itam moom la ñu dëkkmal Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ci reportage. bu fekkee élément bu ni mel noppiwul ñu daal di leen ni jagleel ndaje wi nga xam ne itam niki tey jilee njiit bu réew bu Sénégal dina ko amal moom président Macky Sall fa nga xam ne nag moom moo di ca palais de la République ngir daloo li nga xam ne moom moo di conclusion yu ñeel li nga xam ne nag moom moo di dialogue national bi rawatina li nga xam ne moom moo di commission politique bi jàppale ni itam lañ ca waxtaanee bari na bokkoon na itam ci lépp lu soxal coppite li nga xam ne nag moom moo di article L29 ak itam L30 bu li nga xam ne moom moo di constitution bi ak yeneen ci loo xamante ni itam daañu ko rek daal di buural ci jotaay woowee njiit bu réew mi sax ni ki ëllëg incha allah dina rek daal di wax ak askan wu Sénégal waaye jàppale ndaje mi nga xam ne dina am tey ni ki tey bu ñeenti waxtu jotee lañ koy amal ca palais de la République mu soxol li nga xam ne moom moo di conclusion yi bootu ci dialogue national bi rawatina commission politique mbokk yi ñu àddu ci leneen muy li nga xam ne moom la yéenekaay yi xëy fësal ni ki tey Serigne Saliou Seck la ñu ciy àndal. dal leen ak jàmm dialogue national bi njiitu réew mi di président Macky Sall woote woon fanweeri fan ak benn ci weeru mai bi ñu weesu jeex na si du quotidien moo tax ba askan wépp la ca tukkee la ne xaar yéenekaay bi ne tey ci ngoon njiitu réew mi di président Macky Sall ci ab cérémonie gaa yi mu dénkoon dialogue bi dinañ ko jébbal lan ca tënkee waaye si du quotidien nee na li ñu bari di xaar bokk na ci mbirum ñetteelu mandat mbirum Ousmane Sonko ba ci ñeenti poñ yoo xam ne ñàkk a déggoo am na ca Vox Populi ne dialogue national bi kay am na ko déggoo am na ñàkk a déggoo am na waxaale am na waxtaan ba juboo am na itam xel ñaar ci ñenn ñi bëgg a toog ëllëg ci donkaasi gi enquête yéene kaay ne ñi bëgg a toog ci donkaasi gi bokk na ci Karim Meïssa Wade moom ak bokkam daanaka lépp yemb na tax journal bi ne Karim Meïssa Wade sànce bu rëy moo koy xaar ngir mu mën a duggaat ci làng gi ba dégg daali ak ndax bayre ak dooleek baayam dina ko topp muy moom président Abdoulaye Wade ci làngu politique gi saa yu masaane xuux ak ku mu mën a doon loo doon jàmbaar boo gesul itam di nga gestu ba xam fa mu toll fi réew mi toll moo di ci dialogue Walf Quotidien gannaaw dialogue bi président woote woon suba ci dimanche ji moom njiitu réew mi dina wax suba ci dimanche ci itam journal Front de Terre bi nee na ci la waa yeewi askan wi ne dinañ dem yeewi ji Ousmane Sonko mënu tëj ca këram nga nekk ca cité kër góor gi tax yéen kay Front de Terre bi jàppe ko benn dimanche téeméeri danger dëgg mooy Macky Sall di xalaata def ñetteelu mandat waa F24 ñoo ko wax ba tax ci susu a ñu ne loolu moom seen combat la ñoo koy jëlal seen bopp ci le quotidien ñoom waa F24 ñu tënk ñoom it lañu jële ci li ñu duppee woon dialogue du peuple ci journal L'Info ñu fekkaat leen fa ñoom waa F24 ñu fay vaar njiitu réew mi di président Macky Sall ci lim fi waxoon ci ñetteelu mandat ak lim ci waxaat Mamadou Mbodj ci muy coordonnateur bu F24 ne def ñetteelu mandat ci réew mi mooy tekki coup d'état constitutionnel kenn waru ko nangu ci réew mi ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juin atum 2011 lañ fi njëkk a xeex mbiri ñetteeli mandat ak leneen démb lañ ko doon fàttali journal L'As mi ci delsiwaat ne M23 ñoo sàlloo woon boobu combat waaye tey F24 ñoo ko jël ne duñ ca dellu gannaaw lu toll ni tarfatal ay ne lu dul ne njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall dafa teg ci suufu waxe troisième mandat moom président Macky Sall ak nguuram ndax nekkul ne ñooy fabriquer ay monstre L'Observateur gëstu bu yaatu la ci def journal Futur Média bi ne nguur gi liñ ci seetlu moo di bu nit waxee ci ñoom duñu xalaat daanaka ñoom ñëppay jugandoo di tontu tax kani tontu far leen ëpp demin te amaana sax ñoom ña doon wax loolee képp lañ ci jublu woon nguur geet saa su nekk ñu tàbbi ci googu ndëgg sarax journal Uri 15 angle corniche bi boole ca joxe firnde kenn ci ñoom waa nguur gi di Mame Mbaye Niang moo nekk ci xët u njëkku lii quotidien di fa xamle ne force occulte yi doon wax ci réew mi Yaya Jammeh ak waa MFDC la ca soupçonné ndax Mame Mbaye Niang nee na li mu jàpp moo di événement yi fi xewoon ci weeru juin bi ñu nekk complot la jëm ci nguurug Sénégal waaye te na leen bir ne état bi moom dina taxaw ngir janloo ko képp ku bëgg a salfaañe réew mi CPI gani wax ne dañ leen faa jébaane ñoom waa nguur gi loole Mame Mbaye Niang la mu ca gis moo di xibaar yu bari yu ca jib ay kàcc la 2024 itam mu jàpp ne Macky Sall mooy ki gën ci ñoom bés bi la journée 2024 itam am na keneen ku jàpp ne moo gën ci réew mi Alioune Sarr lay wuyoo moom mi fi nekkoon jëwrin ne mbër lay doon ci
élection présidentielle yu atum 2024 nar caa ànd ak waa coalition CAP 24 consensus am na ca France Le Soleil national ne sommet la bu ëmboon réew yu bari ba ci mbootaayu xeet yi lépp jëm ci financement mondial te itam tënke nañ ko ca réewum France ba Sénégal li ñu bëri di waxtaane jamono ji mooy tabaski gi jub si Direct News ne borom kër yu bëri sëgg sa ngém ngir nu ñuy def ba am xar journal L'As ne góorgóorlu kay xar sax la farul gis boole ceet yi mu gis cher na ba jéggi dayopp gayndey équipe nationale bu Sénégal ci la record yéene kaay taxaw journal bi ne ci weeru juin bi bokk na ci ñi ci gën a ràññeeku moo di Moussa Niakhaté Ismaël Jacobs Pathé Ciss Habib Diallo ba ci Jackson stade yéene kaay ne moo taxit ba axe central bu équipe nationale bu Sénégal jamono ji saturé na ndax muy Kalidou Koulibaly di Abdoulaye Seck Abdoulahat Diallo ba ci Moussa Niakhaté ñoom ñëppay doxal te ñoom ñëpp a taxaw lamb yi taxaw ren te du am ren ndax blessure bari na sunu lamb yéene kaay ne moo tax ba ñu yaakaar ne Lac 2 ak Siteu moo fi des ñu des ñun ci page 6 bu l'Observateur ñeenti xibaar yu doy waar ñoo fa nekk benn ba ca Mbuur géej la xewee ñaari raxaskatu oto ñoo fa doon xeex ba kenn ka rey morom ja li ko andi moo di doon xëccoo morso bi ni fompe jaajëf Serigne Saliou Seck ñu sant ko bu baax a baax gërëm ko fàttali leen ndaje wi nga xam ne itam daañu ko amal ca palais de la République mu soxal li nga xam ne moom moo di lenn ci conclusion yu dialogue national bi lenn itam ci bëgg-bëgg bokkoon na ci coppiteeg li nga xam ne moom moo di L28 L29 bu code électoral bi lu ni mel daañ ci ànd ak yéen daañ leen amal itam aw édition spéciale boobaak léegi ñu leen di toppal li nga xam ne moom moo di lay tukkee ca palais de la République fi la ñuy jaar mbokk yi daal di buural jotaay wi dig dajeek rédaction bu télévision Futur Média 19h30 ak itam 20h daañu fi teewaat ngir jukki leen li nga xam ne moom moo di xibaar yi man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha allah benn waxtu bu jotee dinaa fi teewaat jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc lu mooy loolee woy leen di des ak suñu ay programme jaa ngeen jëf mbokk yi ñu yendu jàmm